loolu mooy yàq politique loolu mooy yàq politique comment nga boo jógee ni damay def pour sama xam nga li ngay def sa kër doo génn sa média yi di ko wax da nga bëgg mu baax léegi daal man mais wa rek imam xoolal li ngay def sa biir kër wala li ngay def sutura doo génn si mbedd bi di ko wax sa doom bu déconné nga yar ko si biir kër doo génn si mbedd bi di ko wax ndax sutura la li nga war def également pour koñ bi pour commune bi pour quartier bi defal te yàlla tax comment nga man d'accord ma ñuy wax média dinaa def lii non non parce que defal te yàlla tax noonu laa gisee man. waaw dëgg la loolu dëgg la. voilà léegi ñu waxtaan léegi nag. yéen a ngi dóor li ngeen def baax na. koñ boo quartier boo xam ne xale yi jóg nañu mag ñi jóg maire yi jóg ñëpp jóg pour defar ko boo ñëwee da nga ànd ak ñoom pour defar mais ku war a am loo wax rek am nga loo ku bëgg wax rek am nga loo je veux dire ku nekk am na loo war a wax mais ku nekk bu naree wax duñ liggéey ku nekk bu naree wax rek duñu liggéey comprendre nga léegi nañu ànd à l'exemple des vieux de ce quartier à l'exemple des jeunes de ce quartier initiative bi ñu am pour liggéey ku dëkk Grand Yoff bu ñu soññ bu mel nii. voilà hakada man loolu man de waa Grand Yoff dañoo juum. waaye ay bu ñu ma joxoon mairie. kon du ngeen sonn. léegi am ko juum ngeen nag. non prochaine. pas de remords pas de remords. moo tax ñu ñëw pour jàpp si. voilà incha allah léegi nag léegi la man li ma wax nañu pour jumaa ji. waaw c'est bien fait am na lu ñu si wax dañ si waxtaan. incha allah mais nañ dem contribuer pour fii. d'accord léegi nag man maa wax Ada maa ni yow c'est pas la première fois. waaw cité bi soxla dara invité la nga ñëw. parce que Grand Yoff yëpp yaa ngi ci taxaw di ci def sa kéemtalaay kattan wax naa suma daayira bi li nga ci def te boobu noonu média ñëwul kenn ñëwul donc tey nag jeune quartier bi ñoo ñëw ñoom ñëpp taxaw am bonne volonté paa yi jàppale leen ñëpp jàppale leen ba ñu def lii liggéey bu rafet nag waaw liggéey bu rëy la donc nag te Grand Yoff dañ leen yàgg a wax ni ay agresseur lañ ay nangam loolu jeunes yi weddi nañ ko léegi ay jànkat ñoo fi nekk ay boroomi xam-xam ñoo fi nekk ay ñoo xamante ne ñu ngi participer ci développement Grand Yoff imam nga mais tey mais xoolal tey macha allah gis nga bu fekkee imam bi takk nañ seen digg paa yi teg seen digg ñëpp teg seen digg kon kenn ku ñëw da sa war a jàpp voilà hakada mais rafetlu ñu ngi rafetlu initiative jeunes yi ñu ngi koy rafetlu te lii moo am nag ànd nekk benn rek jàpp nekk benn comment nga lu kenn mën ñeeni ndax lu kenn mën ñaar ak ko dàq comprendre nga donc yal na yàlla jàppale leen ñun nag bu ñu fi nekk di politique bu politique ñëwee ñu sonal leen tempani de leen bu ngeen ñu liggéey muy lu baax war nañ leen fekk si loolu mooy suñu présence comprendre nga voilà loolu d'ailleurs ñoom sax ñoom ñi nga xam ñooy jeunes yi nga xam ne nii xam nga y a deux entités y a Servir Grand Yoff je crois ak conseil du quartier mais ñoom dañ ne le mouvement d'aujourd'hui là c'est apolitique. Il n'y a aucune coloration politique. Donc, on est pour l'ensemble du quartier. Donc, on est dans cette dynamique-là. Mais c'est ce qui est logique. Voilà, c'est ça qui est logique. Parce que kër gu nekk am na foo far. Voilà, c'est ça. Kër gu nekk boo duggee kër gii fii lañ far kër gii c'est Adama Faye lañ far kër gii c'est Massamba lañ far te pourtant nañu ànd. loolu mooy on doit être ensemble dans la diversité. On doit évoluer dans la diversité. yow nekkal murit man ma nekk Tijaan kii nekk Laayeen kii nekk Xaadir mais li ñu bokk ñoo ko bokk mooy le Sénégal li ñu bokk. ku nekk gëmal li nga gëm mais am na loo xam ñoo ko bokk nag ala kulli xaal ñoo ko bokk comme que ñoo ko bokk dañu war a bàyyi suñu appartenance teg fële suñu corrélation teg fële xool lu ñu bokk ñu jël ko nekk muy benn ñu ànd liggéey loolu mooy jëmal réew mi kanam c'est ça farfarloo leneen la patrie rek mooy jëmal réew mi kanam nekk ngeen si yoon boobu yaa na yàlla jàppale leen yaa na yàlla jàppale leen donc ñu dem xoolal man bëgg mën wax si kanam média mais wax la ngeen wax gars yi ñu leen